salaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di nuyu di ñëw ci lu urgent mu audio bi nga xam ne mi ngi wéy di yaatu ci biir réew mi ak ca bitim réew ñu bëri di ci jot ñu ni Cheikh Bara Ndiaye borom def gis la mu ci wax jëmale ci Ousmane Sonko ba ci mbiru viol bi ñu ko doon tuumal ci Adji Sarr dem na sax bay wax ñàkk yow ak Ousmane Sonko ba ko dina la Adama Barrow fële ca Gambie mbokk yi man nag audio boobu gëw ma ni Cheikh Bara Ndiaye la moo ci waxee noonu jëmale si Ousmane Sonko loolu nag man la li ma jot mooy ñu jël ay waxam yu bokkul boole mu nekk benn ndax ku xam fi jamono toll xam ne gaa yaa ngi monta lu ne rawatina nag ñi mu jàkkaar loolu gouvernement bii fi nekk nga xam ne ku leen sonal pare nañu pour yàq la te foofu jaar nañ fekki nit yoo xam ne noppi nañ kenn déggatu leen am na ci ñoo xam ne sax faf dañ leen mujj fekki bàyyi ci côté askan wi féete woon te kii di Cheikh Bara Ndiaye dafa féete ci côté askan wi kon nag man de lii gaw ma ko te mbokk nañ ci def ndànk bu baax ndax yàkkamtee gaawtu olof nee na buñ juree doom rëccu lay tudd te damay bañ ñu gaaw yàkkamti ni kii Cheikh Bara la ba saaga ko wala ñu yàq ko lu mel ne xamee te ëllëg Cheikh Bara mën na génn wedde sax ne baat bi du baatam mën na nekk bu dëggalee sax ni baatam la mën na wax ni du kaddu yi moo ko yëkkati di ci wax ak mel ne mbokk wala yenn mbokk jéem a si Ousmane Sonko mën na doon ay waxam yu bokkul yu ñu boole nañu ci def ndànk bu baax a baax ndax man Cheikh Bara dama gëm ni ku bëgg réew mi la te dama gëm ni ku bëgg Ousmane Sonko la man loolu laa gëm te Cheikh Bara gëm naa ne tamit ku dëggu la li muy wax ci kaw man gëm naa ne moo nekk si moom quoi amul laneen lu muy wax ci suuf loolu nañ ci bàyyee xel bu baax waaw jot naa déglu nag ay mbokk yi wax naan Cheikh Bara comme lii mënoon nekk lu ma waxoon démb tey lii waaye man ci sama bopp dama gëmul ni moo ci waxi nii wax ji ànd lool lépp àndandoo nii jëm ci Ousmane Sonko gëwuma loolu man la nag ba keroog muy génn di ci leeral waaw comme moom chaque jeudi dinañ ko seetaan Walf TV xëy na balaa booba ñu seen ko jéemee plateau dinañ si leeral man Cheikh Bara mbokk ñu ngi leen di gërëm di leen sant